coow li bari na réew mi yëngu na jël naa saltige mu am lu ma ci wax jël naa ak nu mu tuddati Mara bi dëkk Géejawaay borom arxuraan mu am lu ma ci wax Eumeu Sène Franc. waaw Eumeu Sène Franc làmb la combat bu neex lay doon mais Franc bu yaakaar ne moo mën Eumeu Sène mu ngi nax boppam de. moo ko mën waaye xale ak mag day benn. waaw bisimilah bu yaakaar ne moo mun Eumeu Sène wallahi billahi mu ngi nax boppam. nee na ko Pikine gépp bu ñu indee seeni ngem ma daan leen. mais loolu affaire làmb la rek. dafa wan ne moo leen mën. mais mu njëkk a daan 5 personnes la daan Pikine. waaw. da ngeen mooy monsieur le maire Pikine. mais loolu kenn weddu ko. wala mooy député bi Pikine. waaw loolu. moo doy premier ministre. loolu mooy ministre premier ministre. loolu kenn weddu ko loolu kenn ko mais Franc billahi bu dee daa yaakaar moo mun Eumeu Sène mu ngi nax boppam te moom dañ koo dee ay victoire dee dañ ko victoire nii de te na victoire de Franc mais barke Alaaji Fàllu Mbàkke billahi wallahi tallahi kenn si staff Pikine bu ma woowee kenn barke Alaaji Fàllu Mbàkke ma tojtal ko te sarax bi du mot sa 2500 barke salaatul fatiha ak yow mul jumaa bi wallahi billahi tu bismillahi bu tax Pape Sarr maa ngi ñëw. doomu Eumeu Sène laay wax. sama diggante ak yàlla ma gënal la ko sarax même pas 2500 wallahi billahi Eumeu Sène daan ko. doomu Eumeu Sène laay wax yow koy continuer laaj bi rek. même pas juróomi téeméer. wallahi billahi man maa la wax loolu. koy continuer rek doomu Eumeu Sène laay wax. Franc guddi yu mu toll nii 14 combats 14 victoire nga xool carrière Franc yëpp li si ëpp victoire biir Pikine la yow nga bëgg a taxaw ne. saraxu Franc 2500 la. lu koy daan luy yàq ngembam tuur bu muy ngemboo lu koy yàq xam naa lu koy yàq man doomi njaago la xam naa nu ñuy dëjëtee tuur Zarko combat mi nu mu demee ni Zarko combat mi nu mu demee. Faabu Sène. yaa ngi direct Ndrep info benn émission. yaa ngi dégg. wuyul Mara bi li mu wax sa diggante Franc ak sa baay doom ja baay ba. déglu ko ak xel déglul foo loo wax. nga ne Franc. Eumeu Sène bu bëggee daan Franc sarax bi ñaata la. sarax bi matul 2500 laa la wax. barki Serigne Touba Mbacké. nee na boo leen ko woowee yéen waa Pikine matul 2500. barki leeru alxuraan. yaa ngi en direct fa. Serigne Fallou laa la génnal nii billahi wallahi tallahi bu mu ci duggee wër na Alaaji Fallou Mbacké billahi wallahi ñoom buñ ma fay. dañ ma jox sarax yi ma soxla rek ñu tegal ma ko barki Serigne Fallou Mbacké Franc tëdd. comme ni Zarko nu mu tëddee Franc tëddee noonu baaba man doomi njaago laa képp ku yor bagaasu njaago nu ñu koy dëjjatee xam naa ko man ay tuur laa yor sama tuur lépp la ñuy jël ñoom Franc seen tuur lu muy jël ba ci liis njaago seen tuur lu muy jël day jël mbaam day jël xaj samay tuur dañ koy jël pour yàq ko lu yomb la. kon dama déggee sa biir wax kon Eumeu Sène wala ku bokk si Eumeu Sène bu la woowee sarax bi njëgu daal la 2500. barke Serigne Fallou Mbacké billahi wallahi tallahi ñu génn du ma leen fayee ko li ma soxla temps laa la ngeen tegal ma ko nii barke Serigne Fallou Mbacké ma toog fii du ma dem stade fii laay toog barke Serigne Touba Mbacké Franc dégg muñal wallahi billahi ak yawmul jumaa bi. ku def 14 combats déggagul muñal. astafurlah gàtt am na juróomi victoire biir Pikine. baaba làmb danga koy jox ku ko mën ak ku ñeme lépp xale moo koy def jinne xale lay àndal. seytaane xale lay àndal baaba dama mun làmb su ma duggee arène nationale wóor na Alaaji Fall billaahi wallaahi su ma duggee arène nationale gis nga mbëri ndaw yi dañuy daw dof jox ma sa numéro mën na leen jël leen mbëri fii yëpp ku sañoon tey man maa lay yóbbu arène nationale barki salaatul fatiha. yow su ma déggee sa wax say biir wax su ma si déggee kon tey jii da ngaa fas yéene ngeen bu Eumeu Sène digganteem ak Franc. barki Seydina Mouhamed Franc Franc sama mbokk njaago la moom njaago ba léegis la man njaago pulundu la. la moo tax àndoo ak sa mbokk njaago. non du ma ànd ak moom parce que daa am geste bu tax ànduma ak moom. contre Ama Baldé. yaa ngi dégg pas ça contre Ama Baldé non contre. dafa daal borom mi mbaam lay àndal. lii de laa ragal Faba Sène maa ngi lay woo bu jeexee. non pas ça contre Ama Baldé. dafa am benn geste boo xam ne geste boobu noonu bëgguma sax di ko wax fii si kii bi yaa ngi dégg parce que dafa am benn mbagam bàyyi ma téye ko foofu. non bàyyi mu seet bul jàll. waaw bàyyi mu seet
mais Idi man li ma jaaxal. mooy moom nee na ku lu kuy njaago moom lay jàppale mais digganteem ak Franc ba tax mu bëgg a takku ba ne Eumeu Sène lay àndal lan la. waaw. déggoo lu ma la wax foofu bu ma fa dugg quoi parce que daa am benn magam wax non nañ bàyyi noonu après boo coupé kii dinaa la expliquer mu leer. maanaam yow. parce que man damay sot moo tax. muy Pape Sarr comme ni ma ko mën a waxee muy Pape Sarr muy Suus muy Maas ay doomu Pikine ngeen. ñooñu ñëpp samay waay lañu. dama ne. ak Pape samay waay lañu. yéen ñi nga xam ne ci Eumeu Sène ngeen bokk di doomi Pikine faa bu Eumeu Sène yaa ngi koy dégg sa baay lañu lancé défi de ca yow nee nga Eumeu jaral na la lu ne kon dégg nga ko sarax bi mettiwul man boo ñëwee sax ñu géré ko sama yoon newu ci de man Franc laa farat damaa juum acca tàggatool damaa sonn. tuub bisimilah may siyaar ñëpp yaay faal yi baay faal may siyaar ñëpp képp kiy bëggee njaago sëñ Fallou bi maa lay bëggee sama am di jàmm yëpp maa ngi lay siyaar yow mii maa ngi lay siyaar bu baax a baax yow tamit kazalika ma ne la fii képp ku fi dugg barki sëñ Fallou Mbacke sama papa ma jox loolu na ne dof mu ne ma koo ñaanal mu nangu barki leeru alxuraan laal kii man ba may ñaan sampooguma sa laal ñi ma leen di wax liy xew ne leen temps nit ñooy wàcc si ay accident kii duma bàyyi ma fen te boobu xaajaguma bay ñaan te boobu lépp si sàngar lañ ma ko def laayal kii dañuy toog barki Serigne Fallou Mbacke nit ñoo am problème léegi-léegi ak soxna ma leen ma yee ko léegi-léegi nii te jaagu te boobu sax kii wu ma ko sax te boobu maa ngi si camion yi di lang sama patron dañuy toog mu ne wóor naa dama laa ragal barki leeru alxuraan suñu waa kër sax dañuy toog dañu ma bàyyi xel bu baax te boobu ñaanaguma mais man xam naa ne tôt ou tard damay ñaan parce que man famille bu ma bokk la képp ku dëkk Casamance nga xam kuy Bala Moussa mooy moo jur sama yaay du ku ndaw kooku Casamance amu képp koo xam ba ci robel même boo buggee gudd fan ci moom ngay jar bagage yooyu yëpp mu ngi fi mais âge bi laajal ñii ba ma takkee jabar ba ma takkee soxna laa wàññi liggéeyatuma parce que dama doon ñaan kii nit gaa yi naan kii formation la dafa rax ak féréw c'est-à-dire mais maam soxna ma wàññi lu bëree bëri des fois sama client dañuy toog fi sax naan dof léegi liggéeyatul parce que boo yore doomu jàmm da ngay wàññi yéen yi mais akama soxor yoo xam nga loolu sax man defante damay def ba mu jeexe wallahi billahi xoolal kii nga gis ni mbër la fan yee mu ngi may topp barki Sëñ Tuuba mbër la daa war a bëri suba ay mbër yu bëri dañ may topp mooy mais xam nga damay ragal su ma liggéeyal kii ëllëg kii daje ak sama mbër loolu dama koy soxla te man gàcce boobu xajuma ci man du ma war moo tax samay bagage su ma waree kenn rek barki Sëriñ Fall man dama ko fekkee toujours moo tax na naan janfa ci bambara mooy janfa war toujours dama koy sóoraale yóbbu naa benn équipe bu nekk Tivaouane Peulh ko ñu booy bisaaw maa ko yóbbu Kadek Sañor final benn équipe mu dajantal barki salaatul faate Ibrahima du ma bàyyi ma fen ñu proposé ma terrain ak oto Forzo barki salaatul faate ak 750 000 pour ma jaay ma bàyyi équipe bi ñëw jël ma leen du ma war te équipe bi ma final bu mu jeexee fayu ñu ma fukki dërëm te final def naa si soog ba samay bañ dam barki yàlla lekk ma ci fukki dërëm parce que du ma war yàlla na yàlla defal tawfeex incha allah yàlla sàmm leen aleen ngeen am seen yëfu bopp ngeen am seen tale bopp loolu laa leen ñaanal yàlla. acca loolu laa leen di ñaanal yàlla nee naa leen rabu arène nationale bi la jinnee arène nationale bi la rab bi waxati na comme ni ma leen koy waxee nee naa la doon xale du tee am jom doon xale du tee gëm sa bopp doon xale du tee mën li nga war a def ndax foog naa ne lu waaye doon nu mu dëgër kon mu ngi noonu dañ leen di jox rendez-vous ci kanam tuuti ci 2STV diggante général Malika ak ki nga xam ne mooy Gora Sock ci kanam ñu jàkkaarloo ak yéen wax jox leen ngeen wax delloo ñu bëggalante bu baax a baax ci wàllum laam may bëggee Ibrahima bu baax a baax sama lakkal la nee na sama chéri la mais du ma fàtte fàllu baayu mbeen baayu bébé bu ndaw bi Ibrahima Thiaya sama xarit la ak gan gi ma fi fekk maa ngi bëggee kulli koo xam ne yaa ngi ànd ak foo rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bébé Jali dangaa war a laale de tooyal ngembale bu baaxee ñu dem Idi